boy. Jàppale la bu baax. Ci ko gën ko ba ñu ko ko. Aja bo aja aja. Wente baba ban. bagage yi kii bi am na ñeneen ñuy dem de. Hey boy, hey, hey, kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ñu ngi am mbégte di dellusiwaat ak yéen seen bi di Timis TV lëkkaloog ndeyam www.timisactu.com ñu nekk fii nag ci Daara Lagane di daara bokk ci daaray Cheikh Saliou Mbacké yàlla na suñu borom yokk ay leeram bu baax a baax te taasuñ ci barkeem xam ngeen ko liggéeyu tool yi muy toolu dugubu saañu yi nga xam ne ñoo ngi ko amal ci année 2017 bi ñu nekk tey ak jëwriñ Cheikh Ibrahima Ngom bokk ci njabootu taalibe Cheikh Saliou Mbacké bokk ci jëwriñ yi ànd ak mbooloom teew fii ci Daara Lagane sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullah. ndax mën nañu xam kan mooy Cheikh Ibrahima Ngom. Cheikh Ibrahima Ngom nag moom maanaam liñ ci mën a wax rek ndax nit moom mënta wax boppam. liñ ci mën a wax mooy tey taalibe murit lañu. bokk ci njabootu sëñ Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul. nekk ñoo xam ne itam liggéeyal sëñ Tuubaa rek lañ gëm. moo ñu tax a bàyyi suñ lépp itam. waaw loolu daal mën nañu ko cee indi ci ay leeral. mu mel ni teew nga ci liggéeyu daara ji ak sa mbooloo ndax yan dénkaane ngay def wala bokk yan soññee ngay def mbokk taalibe yi. waaw dénkaane moom maanaam ki nit kilifa ak ñamu yëlif la sañ a dénk. kilifa gi nag mooy sëñ Seex mu sëñ Saliou. ama soññee nag murit bu ne mën na ko. murit bu ne itam sañ na ko. li ñuy wax itam mooy nañ xam ne mujjantalu jamono lañ ne dara neew fi lu dul liggéeyal sa bopp ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa li muy war a liggéey na ko ba pare kon li ñuy def suñ bopp rek lañ koy defal liggéeyal Sëñ Tuubaa nag niñ koy waxee mooy yombul ndax lu baax lu doy te itam amul kenn koo xam ne di nga ko fekk muy noppalu lu dul daa sonn kon coono ci lañ mën a am lii te itam suñ borom tawar a def ne bind na doomu aadama ci coono kon murit bi moom fi mu war a noppaloo mooy bàmmeel rek bàmmeel nag soo deful la nga xam ne ni maam moo war a tax nga noppalu ca doo ca noppalu
kon nañ góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa boole koog jaamu yàlla ak muñalte te itam boole koog maandu te jëf te bàyyi wax ci te itam yërëmante te bàyyi iñaanante te jàppante ngir jëm suñ borom tabaaraka wa taala loolu daal lañ ci am luñ ci wax. jërëjëf jërëjëf.